mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal. dal leen ak jàmm ami site internet Talibé Sonko TV li gën a fës ci bopp xabaar yi dañ koy door rek kat yi nga xamante ne kii di Pape Alé Niang daal dina koy yëkkati moom njiital Dakar Matin la mu daal di xam le kii di Ousmane Sonko daal boo amul xel lool rek doo xam mooy kan ndax li nga xamante ne nag moom mooy leeraay yi mu àndal waaye nag origine bi nga xamante ne rek daal dina koy def ci taarixu politique mu nekk ab dessin boo xamante ne rek dessin yaakaar dëgg la ndax kii di Ousmane Sonko mi nga xamante ne rek jamono ji ñëpp a ngi ko bàyyi xel ngir élection présidentielle ñu dama ci atum 2024 moom mi nekk candidat nag ci jongante présidentielle yi la mu daal di incarné rek mooy diggé yoo xamante ne rek diggé yu changement yu positif la loo xamante ne rek gulwaar lay doon hommage boo xamante ne rek daañu ko def rawatina nag sincérité bi nga xamante ne rek moom la avocat yi daal di def ñeel boobu les procès waaye nag dafa wane ne rek ndam amatina ci kanamu justice ba tey rek moom Pape Alé Niang la mu daal di xam ne kii di Ousmane Sonko am na reconnaissance bu mat sëkk ci njukkal li nga xamante ne rek moom la ameel sénégalais waaye sénégalais ci seen jëmmi bopp nag nañu ko jàppale nañu amee ca moom confiance nañu amee ca moom xel mu dal nañu amee ca moom ay gént yoo xamante ne rek géntu booloo lay doon géntu développement mbir mu nu mel mu nekk nag bâtiment boo xam ne kii di Ousmane Sonko rek war na ko war a mën a tabax ngir am avenir bu ñoŋ ba tey rek moom Pape Alé Niang la mu daal di xamle mooy ma ngay jaajëfal bu baax nag kii di Ousmane Sonko ma ngay jaajëfal bu baax jàppale gi nga xamante ne africains yi jàppale nañ ko ak étranger yi ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy partenariat am ci li nga xamante ne moom mooy développement gi nar ci biir réew mi waaye Sénégal boo xamante ne rek Sénégal gu dëggu la jamono ji nag mu nekk caabi boo xamante ne rek pour tabax lii di nation bu am solo moom moo ko tax a jóg waaye nag la mu souhaité jamono ji rek mooy jàmm sax fi dàkk ci biir réew mi ba tax na nag ma ngay daal di xam ne kii di Ousmane Sonko nag aspiration yooyu képp dong rek moom moo ko teree nelaw fexe rek ba yóbbu Sénégal ca kaw ca kanam waaye lépp nag ci dignité lépp ci honneur lépp ci loo xamante ne rek lu baax la mu daal di koy jeexale comme hashtag Sonko 5e président moom mi nga xamante ne rek moo ñu fas yéene génnee nag ci lëndam yóbbu ñu ci leer waaye nag jamono ji la mu daal di xam ne rek bés bu Sonko faloo nag dinañ buumu njaameel gi dina fi daal di dog ba faw ndax kii di Sonko nag pare na rek pour génnee Sénégal ci guuta gu mu nekk bu boobaa nag mu nekk taarix mu nekk mbir moo xamante ne rek kenn du ko natable ci taarixu politique gu Sénégal di kat bi nga xamante ne kii di njiital Dakar Matin Pape Alé Niang daal dina koy fësal jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification ngir amaat yeneen info. Ok, on s'est beaucoup battu pour un projet. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal.